ñoo ngi nuyu ñëpp fas yéene mottali rek kàddu yi nga xam ne rot na fi ci suñuy naataango ci coalition bi daanaka mu xaw a tënk lépp li may doore sama wax mooy bu ma dellu si sax ci évaluation journée 17 bi waaye dinaa ci wax as tuut mooy ku bëgg a tënk journée 17 juin bi dafa amoon ñaari kuréel yu jàkkaarloo benn kuréel bi ne dama am lu ma naqari ci réew mi te ndey charte réew mi may na ma su ma amee lu naqari ma ñax ci jàmm tey daal di tànn ab bërëb boo xam ne man ak ñi ànd ak man yëpp dinañ fa daje daal di wax àdduna yëpp li ñu naqari bu loolu jeexee ñu tasaaroo ñibbi ci jàmm. geneen kuréel gi ne loolu du fi amee te tegu ko ci benn yoon du ci ndeyu charte ndeyu réew mi du ci loi wu réew mi du ci règlement réew mi ñaar yooyu ñoo taxawoon dinaa manifester doo manifester nag waa àdduna laaj waa Sénégal ndax keroog le 17 manifester nañu ci réew mi wala manifester wu bu ñu bëggee natt ndax ñun liñ loon suñu jubluwaay am nañ comme déet foofu lañ koy nattee am nañu lu raw la ñu bëggoon ci manifester ndax suñ ñu bàyyi woon place de la nation la ñuy daje dafay daje ci nit ak nu mu takku foofu la yem te coow du am ci réew mi pëne du ci bënn weñ du ci dee waxuma laa bakkan di ci rot ndax def nañ ko ay fan ci gannaaw ci anam ni bu gën a rafetee te dara amu ci réew mi waaye fitna gi Macky Sall yore réew mi ak teg bëgg koo teg ñëpp moo jur lu xew keroog mu am luñ ci mën a am ci satisfaction mooy am nañ kawe suñu njort ndax waxuma la place de la nation waaye ndakaaru yëpp manifesté nañ ci ba nit ñi gis ko amul quartier ndakaaru daanaka bu ñu manifesté wu banlieue ndakaaru ñu manifesté fa ba Casamance ñu manifesté fa loolu moo ëpp fuuf la ñu bëggoon ñun suñu bàyyi woon ñu daje manifesté te liy mandargaal ni manifestation ba réussir na mooy man bi ma xoolee presse internationale du presse anglophone du presse hispanique presse arabophone presse africaine léegi maa ngi gis ki nekkoon fii ministre des affaires étrangères Mankeur Ndiaye naan le monde a les yeux rivés sur le Sénégal loolu lan moo ko andi bésu le 17 ba la kon cuune gi mu cuune moom ak ñàkk mën a muñ contradiction ak opposition moo ñu andi lii ñun tey àdduna yëpp a ngi xool Sénégal la preuve gëjoon nañu def conférence de presse internationale bi yëpp taxaw ñu ngi nii kon ñun mën nga xëy nag ñu duma la ba toog sa kaw nga ne wàcc ma daan naa la mooy li mu def xëy daal di fay quelques titres de journaux ñuy def apologie du crime et de l'assassinat d'État loolu Sénégal rek la am da ngay rus sax adduna bi yëpp couvrir nañu waaye da ngay rus ni ñu ko bindee Sénégal mooy bravo Macky assassiné c'est très bon loolu mooy l'État est resté maître du jeu waaye ñi gis ñëpp ñi fi teew ñëpp xam nañ ni keroog Macky Sall dafa ñàkk bés ba ñëpp xam nañ ko Benno Bokk Yaakaar moom tuddatuma ko man Benno Bokk mën a daw laa leen tuddee léegi xajal ko mbow waaye bu action jotee kenn doo ko ci gis bu tempête bi weesoo nag ñu génnaat nag taxaw force restera à la loi yow foo nekkoon bi mbir yi di munoo woon génn jàmmaarloog ñiy manifester du digg nañ ko diggewaat ko
parce que sénégalais yi gëmuñu leen. amul benn nit bu pare pour xeex ngir Benno Bokk Yaakaar xaalis bu bëri la ñuy jël jox ko gaay bu ñu jëlee seen xaalis bu pare dem toog seen kër wala ñëw ànd ak ñun manifester parce que gëmuñu leen. xam nañ ni yoruñu réew mi ci yorin bu rafet xam nañ ni bëgguñu réew mi. kon kenn ku ne mën nga nax sa bopp waaye Macky Sall xam na ni keroog échec bu rëy la am. donte nag ci li mu jàppoon ni mooy stratégie mooy teel a xëy yenn leaders yi nga dem bloquer seen kër loolu fan la am ban loi moo ko may ban ordonnance de juge jël pour mettre ñu résistance surveillée ba Macky Sall am sañ-sañu ñëw ne day bloquer suñuy kër àdduna yëpp di ko seetaan kenn du wax nag. Sénégal mooy réew moo xam ne balaa wax ji di jolli rek mooy Macky Sall wala nguur gu fi musa nekk dem na bay waaj a nërmelu waaye fi léegi mi ngi yor yaram di dóor doo dégg nit ñi wax wala bu ñu sax dañuy essayer boole ñëpp nag ne ñëpp a tooñ. moom Macky Sall interview bu mu def ci média étranger démb nee na guerre bi am diggante Ukraine ak Russie am na ku tooñ ak ku ñu tooñ loolu la wax y a un agressé et un agresseur donte ñemewul tudd kan mooy agresseur bi te ñëpp xam nañ fu mu ko jublu waaye fu ñaari nit di xeex am na ku tooñ nañu waxante dëgg nañu bàyyi wax yi fu ñaari nit tongoo am na ku tooñ munoo ne ñaari nit tongoo nañu ñemewoo joxoñ ki tooñ waaye foog nga maasaale ko dajale ñëpp ne ñoom ñëpp la. damay def élection nga ne doo dem élection te tegoo ko ci dara 2012 ba léegi Macky nekk ci loolu démb élection am na France Macron amul majorité est-ce que foog ngeen ni su doon France Macron may nañ ko mu ne Jean-Luc Mélenchon ak Marine Le Pen ak keneen ak keneen duñ dem élection le résultat boobu dina am est-ce que loolu nit mën na koo xalaat sax ci réew boo xam ne démocratie am na fa. élection bu ne rek dinañu tànn ñan ñoo dul dem ci ay leader d'opposition te musul am Sénégal bi Sénégal di am ba léegi ñëpp a koy gis nañ ko wax moo gën suñ ko mënul wax nañu maadu ci mbir mi fii benn tooñkat moo fi am benn dóorekat moo fi am benn reykatu nit moo fi am mi ngi tudd Macky Sall loolu ñëpp xam nañ ko Sénégal àdduna bi yëpp léegi xam na ko ñun duñu nangu de te nañuy ormalante parce que ñun caaxaanuñu ay responsable lañu foowuñu foowloowuñu li ñu dëkk ci lu am solo la mooy jëlaat suñu réew téye ko te defar ko loolu du caaxaan bu ñu foogee ñun dañuy caaxaan saa yu neexee ñu ne nit ñi génn leen dem leen def li caaxaanuñu wallaahi caaxaan lii ñu nekk nii dañoo gëm ni dëgg bis bu ñu demee ba gëmatuñu ñi ngi ci dëgg boobu lañ koy bàyyi ca bés ba ba tax ñun jàpp nañ ni la ñu bëggoon am nañ ko ba am lu ko ëpp waaye am na lu ñuul ci soow mi mooy bi ñu demee ba ngoon sax sori na booru 3 heures laa woo leader yi nekkoon fii ne leen comme moom foogul woon ni sénégalais dinañu génn parce que dafa jàpp ni ay affaire dinaa manifester du ma manifester wala suñu liste nañ ko delloo si du jaral sénégalais yi génn pour xeex stratégie yëpp loolu la woon comme foogu doon loolu te sénégalais yi mujj nañoo génn massivement génn ak doole xol bi xat na xataay boo xam ne foo jaar mu essayé fayu mooy foo jaar dina essayé rotal bakkan waaye foo jaar dina essayé teg ay loxo ci ay leader ci laa woo yenn leaders yi ne leen su ma sañoon su dee yéen a ngi siège u Déthié bu fa kenn génn tëj leen siège bi ngeen topp parce que foo jaar dina essayé teg loxo ci leader pour am trophée de guerre parce que xam na ni ñàkk na bés bi ba noppi malheureusement am na ñu ko jotuloon dégg te ñooñu la mujj teg loxo mu am ci sax ay cas extrême ndax ku mel ni Guy Marius Sagna xam nga defetu Ziguinchor nag dafa métti ndax trajet bi waa Ziguinchor arrêté woon ne fii la ñuy dox mu mat 5 kilomètres dox nañ ko de Lindiane ba egg place Jean-Paul II ba yëg ci rond-point bi loolu moo leen métti dégg naa préfet moom daf leen ne ça y est sama carrière jeex na
commissaire bi nga xam ne mi ngi doog a toog y a 1 mois bi ñu ko installé maa nga fa woon moom it jàpp na ni engagé na carrière am à Ziguinchor par une défaite ñu ne kon faw ñu fayu foofu lañ toll ci réew mi un état boo xam ne vendetta vengeance koo xam ne manifester nga ba manifestation bi jeex àjjuma kenn jàppalu nga ñibbi fanaan sa kër samedi nga xëy di wër commissariat yi di xool xale yi ñu jàpp ak di leen yóbbul lu ñu ndékki ñëw ba ci commissariat ñu jàpp la ne la tu es en état d'arrestation pour participation à une manifestation non autorisée et trouble à l'ordre public nga xam ne ordre bu ñu joxe la ngir mer gi ñu mer ci défaite bi ñu am loolay kaaw Déthié Fall loolay kaaw Mame Diarra Fam loolay kaaw Ahmed Aïdara waaye loolu mooy kaaw ndaw yi ñu jàpp yépp te daañ ci dellu si ñu ne nag loolu lu ñu bëggoon tënk la tuuti ci évaluation bi mën nañu continuer di nax seen bopp am ay nit yu leen di bindal saa yu nekk ñu génne heureusement que dañoo nekk jamono joo xam ne gis nga presse léegi kenn moomatu ko li mun a jàll ci Facebook par jour rek moo ëpp fuuf volume que liy génn ci presse moo dina yàq xaalis te yéen ñii journaliste yi du ngeen gis dara patron de presse yi la ñuy jox ñu dem jëndi seen i kër di bind lu leen neex te yéenay nekk ci terrain bi nag ndeysaan ñu leen di gazé ak di leen menacé corruption bi nekk réew mi amul secteur bu mu bàyyi waaye loolu ndax sa bopp loo xam ne ñi ngi ko doon déroulé en temps réel àdduna bi yëpp di ko gis nga xëy di bind say titre na continuer ci loolu waaye ñun fi ñu teg suñu tànk duñ ci teggi dara moo tax keroog nee nañ leen c'était le premier acte dañuy wéyal liggéey bi moo tax dinañu développer plan d'action boo xam ne dina am ñaar wala ñett ci ay action yu ñuy wax tey la ca des au fur et à mesure ba ca njëkk mooy jàpp nañu organiser une très grande manifestation le 29 juin incha allah ñu bëri ci militants yeeg sympathisants yi yàkkamti woon nañ ba bëgg ñu defaat ko ci nu mu gën a gaawee ñii àjjuma bii la ñu bëggoon ñu def ko bi ñu waxtaanee la ci génn mooy comme réew mi am na lu fi war a xew du 24 au 27 mooy centenaire u Hadj Malick Sy bi nga xam ne dañ koy célébrer ñu ne pour ormal loolu ci diggante boobu duñu organiser ndax tey la lundi boo déposé woon tey lundi pour nga am 3 jours francs yi mardi mercredi jeudi la vendredi rek nga mën a commencer organiser te vendredi mooy le 24 looloo tax ñu ne daañ ko teggi ba loolu wees ñu jàpp le 29 waaye loolu nag dinañu permettre fii ak le 29 bu soobee yàlla dinañu waajal Macky Sall dina xam ni le 17 du woon dara le 17 du woon dara le 29 bu soobee yàlla dinañu organiser manifestation te dinañ ko organiser ci anam goo xam ne naam Ndakaaru am na solo trop te moom la ñuy concentrer suñu effort yu gën a bëri waaye dinañ ko organiser dans un pôle au sud dans un pôle au nord et peut-être dans d'autres pôles yoo xam ne ñu ngi koy liggéey daañu manifester de te dootul taxaw le 29 la may bëgg a wax Macky Sall rek mooy na waajal parce que ñun ñi ñëpp waaye man damay wax sama tur man mii Ousmane Sonko le 29 ñaar moo mun a am Macky Sall dina ma jàpp wala mu faagagal ma parce que gannaaw yàlla gisuma lu ma mën a tere génn le 29 incha allah bii dafa am nu mu demee woon ak li ñu ci doon def ñu nit ci stratégie waaye le 29 na pare ni dinañu jàpp wala mu faagagal bu jàpp ni moom réew mi ndax na boppam. ma ne it loolu mooy li ñuy yéene le 29 mais ci diggante bi mot d'ordre bi ñuy lancé wax ko militants yi sympathisants yi ak sénégalais yëpp mooy à tout moment nañu organiser des manifestations spontanées bu dee fii ñu toll nii dafa bëgg a instrumentaliser justice
pour teg loxo ci ay nit condamné leen ci loo xam ne jaaduwut. nañu organiser de spontané guddi comme bëccëg. dama wax ko fii nag man maa ko wax fii joxe ndigal wala stratégie. gis nga manifestation bu sénégalais yi génnee massivement te manifestation bi yàgg gisuma force de l'ordre bu ko mën a téye parce que ay nit kese lañu. bu ñu xëyee suba ñu takkal leen seen yooyu ñu commencé 4 heures du matin ku ci egg 5 heures mënatoo sax dox bay daw. na sénégalais yi organisé wu quartier par quartier commune par commune département par département ñu génn def manifestation massive. ñaari fan buñ ko defee nguuru Macky Sall sax daanum xaj na ci. loolu mooy wax ji fi mu toll nii kon le 29 manifestation tey jii la ñuy bu si kanamee lettre baa ngi fii demandé wuñu autorisation lettre d'information la ñu def président Khalifa Sall mi moo ko signé ak man ak yum mi dañ leen di informer jeex na takk quelle que soit décision bu ñu jël dañuy manifester bu soobee yàlla loolu dama bëgg mu leer benn yoon. waaye à côté de ça li ñuy wax gis nañu ñu ngi koy def Ziguinchor démb ba suba ba ngoon tàng na jër foofu ne leen nañu libéré Guy Marius Sagna bi ñu jàpp bi ñu demee ba 18 xale yi ñu fa jàppoon gii di leen seeti fan ñu jàpp ko moom dañoo barki ba démb dañoo toog ne xale yi bàyyi nañ leen dem leen xale yi ne leen du ñu génn fii tant que gii génn ñu nag moom fii tant que génnul noonu ñu koy defee Ziguinchor xale yi occupé la rue te tey dañuy xëyaat occupé ko te man mii maa joxe ndigal gi bu ñuy jàpp man la ñu war a njëkk a ñëw jàpp si noonu lañ koy defee feneen ak feneen Géejawaay Pikine Kër Massar Yëmbal Ndakaaru commune par commune nag di essayer sax jaru ko commune par commune ba ñu xam lan la ci Macky Sall mën koy wax nag ak ndax dafa mel ni ndaw ñi laay waxal ñoo nekk au cœur de tous les discours ci ay nit yu fi nekk jàng ba xam li ñu war a xam di suivre li xew ci at yëpp jàpp ñi ay innocent xam ne da am ñu leen di leen jox daw déedéet amul fii nañu bàyyi yooyu ñi ñu jàpp ñi ci bëri ay borom kër lañu ay nit ñu jàng ba am ay diplôme lañu duñu ay dof suñu duggee ci lii dañoo toog ba gis nañ ci seen bopp mooy gis nañ ci avenir du Sénégal loolu moo leen tax a dugg ci lii suñuy wax ak ñoom nañu xam ne ay responsable la ñuy waxal su ko jàpp ni dafa am ku sexal ndaw ñi suukar man de aw ma dërëm bu ma jox xale yi ñooy cotiser di ma jox far joxuma leen xaalis diguma leen damaa ñëw ak sama discours ak sama programme pour le Sénégal et pour l'Afrique ba ma koy door kenn xamuma ñu toog di wax nit ñi di gis par benn ba tey mu toll kon bu ñu jàpp ni dañoo nekk ak ay nit ñoo xam ay irresponsable lañu wala ay innocent lañu nit ñu ñor xam àdduna xam réew mi ñoo nekk ci mbedd mi tey di xeex yéen ndaw ñi laay waxal xam ngeen seen intérêt mu nekk xam ngeen ku leen di essayer mbubboo pour jël ay milliards moom ak njabootam ñoom ñëpp di wax seen njaboot xam ngeen fu ñu nekk suñu nekkul école française wala école américaine ñi ngi bitim réew nekkee bitim réew fa ñuy dëkk rek yéen su ngeen fa demoon da ngeen di jaaxle ñi leen di utiliser la preuve fu ñu dajee seeni siège fan lay mujje ay dóorante doo xaalis man de aw ma paas moo leen jox te saa yu réew mi ne yëngatu sama kër ñëw kenn añ bu ma leen jox sax aw ma ko tey laahi lañ ci ñun ci réew mi amul dara luñ ci soxla luy suñu bopp amul salaire sax bëgguñu ko ci
su dee dañu war a joxe suñu bakkan gii ngir réew gi baax définitivement jaral nañu ko. kon ñi leen di wax naan leen bu leen génn, bu leen dem, bu leen def lii, na ngeen xam ni ñooñu ñaar moo mun a am, soit xamuñu lu xew ci loolu dina ma jaaxal, walla conception bi ñu am, parce que li ñu bëgg a wax mooy bàyyi leen Macky Sall na dóore, na tëjaate, na reyaate ba yàlla jëlee fi ko boppam mu xëy rek yàlla def ko AVC mu dem yoonam, waaye bu leen xeex. dafa mel ni loolu bëgg a wax ñun ko ñu toog di ko seetaan. kon ñun ormal nañu ñëpp te nañuy ormalante, ndax bu ñu traité comme des irresponsables nous sommes des irresponsables. bu ñu xeex jarale bu ne ñu xëy wax lu bon ci ñun, bis bu ne ñu xëy pexeel ñu pour tëj ñu, bis bu ne ñu xëy pexeel ñu pour faat suñu bakkan, loolu du irresponsabilité réew mi la. kon bu leen kenn dévier ci xeex bii. On a une chance historique de reprendre notre destin en main, historique. tey buñ ko bàyyee, gis nga humanité ay cycle la, bu cycle ba rombee rek balaa muy ñëwaat yàllaa xam kañ. bañ ko ratee suñu début pendant ñu topp ba tey jii. kon yéen laay waxal intellectuel, yow mi nekk diaspora, yow mi nekk li bërëb liggéeykaay, bu leen kenn dévier ci lii nga xam ne xeex la pour defar suñu réew ba mu gën a baax réewu tubaab yi sax, te mën nañ ko, te nañ ko gëm. ñeenteel bi may daanele ci toujours ci plan d'action bi mooy dañoo jàpp ni xeex bi dafa mel ni xeexu état bi la, état parti état wala coalition état Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi. dama wax lu état coalition état ak Yewwi Askan Wi, ndax it ci biir opposition Yewwi Askan Wi wéet na ci xeex bi de. dañ ko wax nag xeex bi Yewwi Askan Wi moo koy xeex fi mu toll nii tembe ci biir opposition. léeg-léeg sax nga gis les oppositions de Macky Sall fabriquées par Macky Sall, wala ñu wax en tant que opposition ci Macky Sall suñu xëyee soo bëggoon jot ci Yewwi Askan Wi la ñu nekk. xeex bii dafa jot nag ñu delloo askan wi baatam, parce que bëri na ci askan wi koo xam ne ànd na ak ñun waaye du génn ci mbedd mi, moo xam wérul, moo xam mënu ko, wala sax dafa ragal, loolu day am. waaye kooku war naa mën a bokk ci xeex bi ci yeneen anam. moo tax ñu ne dafa am ay kuréelu politique yoo xam ne ñi ngi xëccoo, waaye il faut que askan wi ñu dégg baatam. nun nag dañoo bëgg a delloo baat askan wi. nañ koy defee mooy dañu gëm ni képp koo xam ne, ñu dégloonte bu baax de, képp koo xam ne Macky Sall ni mu yoree réew mi d'accordoo ci, mooy ni mu jëlee suñu réew jaay ko tubaab bi ak naar bi ak chinois bi ak keneen ak keneen, ni mu jëlee suñu alal réew rusiti ci des séddoo ko moom ak ay mbokkam ci politique ak ci deret, ni mu salfaajee suñu démocratie ba kenn mënatul xam kan lan mooy politique ci Sénégal. compétition électorale mënatul am ci Sénégal lu dul moom rek kay samp ndëndëm, ñi ci des ñëpp mu écarté leen. ni mu delloowee suñu réew ci liberté ba tey ku ne d'accord maag moom boo nooyee sax mu tëj la kaso. sëñ Abdou Bara Dolly ma nga fa, ñi ngi wax député yu mu tëj kenn xamul ñaatal député, lébéwoo immunité am defoo dara. ci jamono jooju député yi doon luxus xaalis ak ñi doon trafiqué visa yëpp ñi ngi doxantu ndànk ci mbedd mi. képp koo xam ne suñu li newoon suñu richesse ñun Sénégal mooy amuñoon or, amuñoon diamant, amuñoon pétrole, pourtant ñoo newoon réew mi stable. la ko andi mooy lan? mooy lënkaloo gi Sénégalais yi lënkaloo, amul diine, amul waaso, amul xeet. loolu yëpp ñu gis ni Sall mu ngi koy compromettre, parce que li mu bëgg mooy créer le chaos généralisé ba nit ñi di jël gànnaay di xeex seen biir comme li awoon Rwanda. loolu mooy programme Macky Sall bi mu ñëwee ba léegi
ci loolu la nekk ñi d'accordul ci loolu yépp nag ak leneen lu ma tudd dañ leen ñaan ngeen manifester ko na ngeen koy manifester mooy dinañu jël ay fan yoo xam ne à partir de 20h ñu bëgg koo door nag gannaaw suba mooy mercredi alxamis àllarba ñu bëgg koo door gannaaw suba mercredi à partir de 20h sénégalais bu ne na nga jël sa benn casserole wala sa ndab goo yor taxaw sa balcon wala sa buntu kër wala foo mun a nekk ñu jël 5 minutes wala 10 minutes 20h ba 20h10 fépp ci Ndakaaru fépp ci Sénégal bëgg nañu sénégalais boo xam ne àndoog Macky Sall ni mu yoree réew mi pour moom mu jot message bi na nga génn sa balcon wala taxaw sa terrasse wala taxaw sa buntu kër nga jël say ndam daal koy dóor ñu tëgg ko li ñuy wax concert ba àdduna yëpp dégg ko xam nga loolu yomb na te kenn mënu koo tere te message mënu koo gën a fort képp koo xam ne da ngaa yor oto wala nga yor moto concert de klaxon mooy 20h ba 20h10 na nga bës à partir de 20h0 ba 20h10 na nga bës sa klaxon mu jolli ñëpp dégg loolu forme xeex bu yomb la duñ ci jàpp nit duñ ci dóor nit duñ ci tëj kaso nit waaye message bu fort la boo xam ne parce que askan mooy àtte message bu askan bi askan da ko war a mën a jàllale képp koo xam ne loolu ñor na rek ak fu mu nekk ci Sénégal na nga ko def à partir de mercredi bi mooy premier bi chaque fois dinañ joxe beneen date buñ koy def ba àdduna gis ngeen message boobu moo gën a fort ci àdduna que leneen lu ñuy def ndax presse internationale bi da koy couvrir ñëpp di ko dégg kon lii la ñu bëggoon wax ma tënk ko rapidement ci tubaab waaw ñuy wax nag ni ñoom yóbbu nañu fi mu ne nii ñu jàpp leader yi surtout yóbbu nañ leen ne dañ leen déféré ñoo ngi dànkaafu Macky Sall na bàyyi ñi mu jàpp moo ëpp jàmm ci réew mi moom ak ñi mu àndal nag parce que fitna bi ñu bëgg a teg ci réew mi seen bopp lay këpp ndax injustice dama koo yàgg a wax amul lu gën a métti ci àdduna injustice li ma wax ñëpp xam nañ ko ku ñu tooñ mu leer na dañ laa tooñ amul lu ko gën a métti ba pare tooñ maa tey ndax ku la tooñ teyu ko ne la baal ma garawul mais tooñ ci maa tey te dëkk ci nag loolu mooy andi ñu dem ba nit ñi organiser wu damaa yàgg a wax le droit à la résistance constitution moo ko wax buñ la bëggee faagal wala ñu bëgg la jaay doole am nga sañ-sañu défendre sa bopp ku toog naan waaw ñoom ñooy def fitna nañu xoolaat wax ji est-ce que ñun dañoo mus a jóg dem songi nit wala dem dóor nit musul am kon na bàyyi ñoom Déthié Fall ak ñoom Ahmed Aïdara ak ñoom Guy Marius Sagna ak ñoom Cheikh Abdou Bara Dolly su dee bëgg na jàmm am ci réew mi parce que du yombee noonu de te nag am na fu ma d'accordul ak doyen Habib Sy dafa baax rek de loolu mënul am fii ci réew mi ñii nekk ci li ñu nekk nii jël alal réew mi toxal ko ku wax ñu duma la ku wax ñu tëj la di def loo xam ne mooy taal fitna ba bakkan di ci rot kenn ku ne li nga ci def bés dina ñëw di nga ko la yog yoon à commencer par Macky Sall loolu moom amul sax parce que dañ naan na ngeen ko rassurer comme ça xelam dal mu dem xelam warul dal lan la def ba xelam ñàkk dal moom dafa am immunité xam nga président bu am immunité pour nga juger ko du lu jafe de haute trahison rek nga ko mën a juger est-ce qu'il a trahi buñ ci tollee dinañu xam waaye ñi mu àndal ci ay ministre ñi nekk ci administration bi ay DG ak fu kenn xamul di def seeni njombe ñi ne ci justice bi di def lu dul yoon ba muy taal réew mi bàyyi bakkan di ci rot buñ ci tollee dinañu càmbar bu dee li ñu defoon du yoon dañuy dem jàkkaarloog yoon ñu àtte leen loolu moom dafay leer de duñ fi nekk di ko layam-layame ils vont rendre compte de leur gestion. Je vais résumer ce que je viens de dire en français. defe naa njaal gi def nañ ko premier bés bi ba ñuy def suñu allocution jaale woon nañu famille yëpp te comme niñ ko waxee ñu ngi waajal it déplacé wu leader yi dem jaale ji
jàppale famille it masawu leen parce que yàgg nañ koo def bi ñu fi toogee ba léegi bi ñu commencé ba léegi saa su métit amee doxalin boobu la ñuy defal